bi may nekk étudiant damaa ñëw ci dëkk bi nekk fi étudiant comme diina nag soxaloon nañu trop ñu ne bëgg nañu li nga xam ne mooy li ñuy bàkkee Ndar muy dëkku diina dëkku alquran la ñu ne kon dinañu fexe ba lañ ci amoon as tuut ñu ñëw yokk ko fi. En vérité, nous étions des étudiants. J'en ai parlé aussi dans le livre. Ce sont des étudiants comme tous les autres. Nous écoutions de la musique. J'ai ici d'ailleurs les années 80 qui étaient aussi bouillonnantes de styles musicaux les plus divers. J'ai rappelé un peu la musique d'Alpha Blondy avec Brigadier Sabari. Ces airs nous reviennent comme Fante Diallo, son amour d'enfance. yàlla boole woon ñu ak kenn ku tudd Oustaz Tine Aboubacar Tine yàlla boole woon ñu mu daan ñëw université di ñu seet si ma ne ko Oustaz man de damaa bëgg ñëw di jàng si mu ne ma kon da ngay ñëw daara ji donc saa suñu amaan week-end ay yu flottement yi ñu amul ko dañ daan ñëw ci daara ji ñëw ànd ak xale yi damay fàttali ko xale yi dañ ma daan reetaan nag su ma ñëwee lal sama ndës toog ngoon ñu war a tari nag léeg-léeg affaire bi du xaw a mokk xale yi di ma reetaan waaye ñu am fi ñeenti at yoo xam ne toog fii ay vacances yoo xam ne looloo ñu taxoon a toog fii Ndar ñu waroon a mën a ñibbi fa ñu dëkk ñu abal ñu fii benn école bu nekkoon entrée sud école Soumaré ñu daloon fa saa suñu xëyee dem daara ja am lu ñu portal. Nous écoutions aussi du jazz avec John Coltrane, avec Louis Armstrong, Miles Davis, etc., etc. Et surtout le reggae, dans ces années-là, fin des années 70, début des années 80, Bob Marley, Bonnie Spears, et toutes ces catégories de reggaeman, jusqu'à UB40, la pop music. waaye mu amal ñu njëriñ trop ndax maa ngi fàttali ko premier jour ma ñëw ci daara ji ñu ne ma ñëwal andil benn kay ma ne waa lu ñu may doyee kay man dama ñëw rek kii ma téere bi ma jàng ma ñëw ñu ne ma ah jot ngaa jàng ma leen waaw foo toll ma la xaw naa sori dama doon jàng rek ci dem ñu ne ma taril ma commencé ne la dina kaal rob na laax jàng traditionnel rek ma ne ñu ne ma déet ci aaya bi nga wax rek def nga ci lu mat juróomi fët donc il faut ñu reprendre base yi nekk kay bi loolu la doon bëri donc maxaarijul xuruuf règle tajwid yëpp fii laa ko jàngee ci daara ji ba tey su ma taree alxuraan ñu ne kii oustaz ba fekk du loolu def naa fi ñaari wala ñetti weer yoo xam ne loolu rek lañ ma doon reprendre règle yi tajwid yi fii noonu sakina ngay reprendre di reprendre ba tey yàlla may ñu mën a am loolu di tari alquran boo xam ne jàpp nañ ni tollul nag niveau oustaz Diop waaye xaw naa set tuuti déedéet yeggul foofu Ana